والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. باب التمييز. التمييز هو موم الاسم لا المنصوب بنيو نصب المفسر بو خامني داي فيري لمن بهمال لا لمو ñaka leer moy lemu mina dawadi ci jëm ya naxu qawlika lu melne nga ne tasababa soté ko na zaidun xam nga jëmmi zaid bu ñe soté ko na ken xamul ci lan la soté ko nga ne araqan aw ñak kon lisim ji nga xamne moy araqan ñew na di firi lo xamne dafa lemu ci jëm ji baatu tafaqa mom tam boko waxe da ci tek shahmu zaidin tafaqqa yatafaqqa'u tafaqqa buñ ko waxe moy fesna fes ba mujju yaram mel dafa xar moy imtala loola baat bi di tekki nga ne tafaqa xarna wala feesna zaidun zaid léegi nag baatu zaid ku ne xam na ne jëmm la joo xam ne liñ ko askanale leeragut wala bakrun laa bëgg wax nga ne shahman ci ak nebbon mooy tafaqa bi maanaa tashaqqaqa bakrun shahman day mel na da nga ne woon tafaqa shahmu bakrin tasabbaba araqu zaidin araqan bi tamyiz la dañ ko wëlbatee ci faa'il ndaxte faa'il la woon tasabbaba araqu zaidin tafaqa shahmu zaid bakrin taabatee ne muhammadun ci la nafsan ci bakkan moom tam tamyiz la boo xam nañ ko wëlbatee ci faa'il taabat nafsu muhammadin la woon ndax li tey ci muhammad mënoon naa nekk leneen isharatu jël naa isrina ñaar fukk isrina wala man ci ay xale ñaar fukk yooyu kenn xamutoon lu mu doon kon tamyiz la boo xam ne mi ngi ñëw ci ginnaaw adat wala man ci ay xale wala man tamyiz la malaktu moom naa tisina juróom-ñeent fukk naa jetan ci ay wëllu mooy doom yi nag zaidun akramu minka moo la gën a tedd aban ci baay wa ajmalu minka tam moo la gën a rafet wacan ci xar kanam kon malaktu tisina daal ni indi naa jetan zaidun akramu minka moo la gën a tedd ci lan nga ne aban ci baay fi mu toll ni zaidun dégg nga akramu minka aban wala ana aktharu minka maalan ci alquran ajmalu minka maa la gën a rafet ci lan nga ne wajhan loolu mooy tamyiz nag foo ko fekk nakira lay doon te itam day fekk wax ji nekk taam mooy indi nga fi'al bi indi fa'il bi loolu la bëgg wax ne wala yakun du nekk illa nakira wala yakun du nekk illa ba'da tamamil kalaami baabul istisna buntu bi exception la mooy settee wa xuruful istisna samaane juróom-ñett la mooy illa ak xayru siwa suwa sawa xala ada ak xaasha yi ñooy xaraf yi nga xam ne settee moo leen tax a jóg fal mustasna loo xam nañ ko settee ci illa yun sabu dañ koy nasab ida kaana bu nekkee alkalaam wax ja nekk taam ba nekk mujab lépp loo xam ne koo settee ci illa da nga koy nasab bu fekkee ne wax ja daa nekk taam mooy indi nga fi'al indi fa'il ba nopp mu nekk mujab mooy lam yataqaddamhu nafyun mooy ak dàq nekku fa qaamal qawmu indi nga fi'al indi fa'il ba pare dàqu wax ji kon boo settee da ngay nasab illa zaydan xaraja naasu nga ne illa amran bu fekkee ne kalaam ji dafa nekk man fii dañ ko dàq waaye nekk na taam dagan na albadalu wa nasbu alal istisna man nga jël li nekk ci ginnaaw illa ji mu nekk badal ci al mustasna minhu wala nga nasab ko alal istisna naxu qawlika nga ne maa qaamal qawmu illa zaydun nekk badal ci al qawmu wala nga ne illa zaydan nasab ko wa in kaana al kalaamu naaqisan nag bu fekkee ne wax ji daa nekk naaqis mooy mustasna minhu ñëwut kon kaana nekk na ala xasabil awaamil
kem tulayil awamil ba amil ba lam soxla rek loola mooy nekk ci ginnaaw illaa ji wala noona la ñuy jëflanteeg li nekk ci ginnaaw illaa ji lu mel ne nga ne maqaama illa zaydun xam nga maqaama ahadun doo ko wax te bu ñëwoon mustasna minhu mi ahadun lay doon maqaama ahadun mustasna min dañ koo dagg kon li ñëw ci ginnaaw illaa ji day mel ne nañuy jëflanteeg moom mooy dañuy xool maqaama ji lim soxla rek te mooy faa'il la soxla maa darabtu dóoruma illa zaydan maa darabtu boo indi woon lim soxla ahadan ngay wax mu nekk ma fulu mbii te loolu mooy mustasna minhu mi kon illa zaydan da nga koy nasab maa marabtu romuma marabtu baale àndal kon li ñëw ci ginnaaw illaa ji illaa bi zayd ngay wax wala mustasna lu ñu settee ci xayru ak siwa ak suwa ak sawa majrurun dañ koy jar la xayru amul leneen danga naan jaa al qawmu xayra zaydin maa jaa al qawmu xayru zaydin wala xayra zaydin loo xam nañ ko settee ci xalaa ak ada ak xaasha dagan na nga nasab ko dagan na nga jar ko lu mel ne nga ne qaamal qawmu xalaa def ko fi lu maadin mu na bu huwa zaydan nekk ma fulu mbi wala nga ne xalaa mu nekk xarfu jar nga ne zaydin ada amran wala ada amrin xaasha bakran wala xaasha bakrin baabu la yaalam na nga xam ne an na laa tansibu day nasab an nakiraat bi xëyri tanwin ci lu dul ñu koy tanwin ida basharat bu fekkee ne daa jonjoo mooy daa sës an nakira ak nakira ja te répété woo laa ji wala mu takararta baamu woo laa lu mel nga ne laa rajo la fi daar sart yëpp dajane ci laa gis nga li ci topp rajo la nakira la te kenn tanwinu ko kenn waxut laa rajo lan ba noppi diggante laa ji ak rajo la dara jaaru fi te répété woo laa ji muy baamoo ko kon suba da ngay nasab laa rajo la fi daar laa jooju la ñuy wax naafiyatu lil jins nga ne mboolem xeetu góor dàq na ko ne amul ci kër gi alxuraan nee na laa roy ba fii mboolem xeetu sikki sàkk amul ci alxuraan fa ilam tubashirha bu ci sa sun nag wajaba war na arafu te itam da ngay baamu laaj o wajaba takraaru laa lu mel ne nga ne laa fi daari rajulun wala amraatun xam nga laa fi daari diggante rajul laa rajulun laa rajula jaar nga fi daar moo tax kon da nga koy rafa ba noppi da nga koy répété laa fi daari rajulun wala amraatun waaw way takarrar bu fekkee da nga répété mooy nga baamu laa dagan na nga i'mal ko mooy nga jëfloo ko wala nga ilga ko nga annulé ko mooy nga neenal ko bu la neexee nga ne laa rajula fi daari wala amraata ndax takraar nga ko bu la neexee foofu da nga ko i'mal da nga ko jëfloo bu la neexee itam nga ne laa rajulun fi daari wala amraatun baabul munaada al munaada juróomi anwaa la mufradul alam mufrad boo xam ne alam la nakira boo xam ne al maqsuuda dañ koo jublu nakira boo xam ne ghayrul maqsuuda kenn jublu ko ak mudaaf ak al mushabbah bil mudaaf loo xam ne dañ koo niroole ak mudaaf dañ koy niroole ak midaaf mufradul alam ak nakira maqsuuda ñoom ñaar dañ leen di binaal ala dam yaa zaydu ngay wax xam nga mufrad la nekk alam ndax alam ku ne xam na ne zayd alam la mooy alam mën naa nekk alamu jëmm alamu shaxs wala alamu sax balat wala madina dégg nga wala loo xam ne mala la mooy nom propre la nakira boo xam ne maqsuura la mooy nakira bi nakira la baat bi waaye da nga koo jublu yow yaa rajul yow waa ji nga ne kooku mu xam ne moom ngay waxal bu dee ñaar yi daal moom da nga leen di binal ala dam mooy li nga xam ne buñ doon rafaa moom lañu rafaaye xam nga zaydu ismu mufrad la bu dee rafaa dama lay rafaaye loolu ci nga koy binaal da nga koy binaal alama kaana marfu'an bihi ñett yi des yëpp nag dañ leen di nasab te mooy yaa rajulan nga xam ne munaada bi nakira bi xayru maqsuuda la wa yaa rajulan yow waa ji ku ñëw baax na o kenn nakira bi nekkul maqsuuda yaa abdallah mudaaf ak mudaaf ilayhi la yaa taali an jabalan yow mi nga xam ne nga yër aw doj yaa taali an jabalan xam nga léegi loolu taali an na bu na huwa jabal nekk ma fulu bii li tax ñu ne daa nuru mudaaf ndaxte yaa taali an boo ci yemoon duñ mën a comprendre li nga bëgg a wax dëgg-dëgg faaw nga indi baatu jabalan baabul maf'ul min ajlihi buntu bi day jàngale maf'ul min ajlihi mooy al ismul mansub li si bu ñu nasab alladi boo xam ne yuzkaru dañ koy tudd bayaanan ngir leeral li sababi wuqu'il fi'li lan moo tax fi'al bi tàbbi lan moo tax fi'al bi am lu mel nga ne qaama jug na zaydun ñu ne li ma qaama nga ne ijlaalan ngir màggali amru xasattu ko jublu naa la nga ne li ma xasatta nii nga ne ibtigaa ma'rufika ngir sàkku sa njëkk
baabul maf'ul maahu moom lisim la bu ñu nasab boo xam ne ñu koy tudd yuskaru li bayaani man fu'ila ngir leeral ki nga xam ne jëf nañ alfion la jëf ja maahu ànd ak moom lu mel ne nga ne jaa al amiru wal jaysha ànd ak armée bi waaw lisim boobu al jaysha gis nga mi ngi ñëw ci ginnaaw waaw te waaw gi dafa yor maanaam maa istawa tolloo na almaa ndox mi wal xasabata ànd ak dénk yi nee na xabaru kaana nag ak i mbokkam ismu inna ak i mbokkam jiitu woon nañu waxoon ko ci buntu marfuwaat faqad taqaddama dhikru ma fil marfuwaat ni ki noonu attawaabi muy naat ak albadal ak al atf dégg nga yooyu faqad taqaddama jiitu woon na hunaak baabu maxfuudaat al asma al maxfuudaatu salaasul aqsaam ñetti xaaj la loo xam ne dañ ko xafad bil xarf muy majruurun bil xarf lu mel ne bismi wala maxfuudun bil idaafa lu mel ne allahi wala taabi'an lil maxfuud lu mel ne arrahmaani dafa topp loo xam ne maxfuud la al maxfuud bil xarfu maa yuxfadu mooy loo xam ne koy xafade bi min subhaana alladi asra bi abdi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjid al aqsa an ba tey nga ne ramaytu sahma an il qawsi alayha wa alayha wa ala al fulki ala fii fillahi ak rubba rajulin wala rubba kitaabin qara'tu albaab bismillah alkaaf zaydun kal asadi allaam alhamdulillah ak arafi qasam yi mooy waaw wallahi bi ba billahi tallahi ak waaw rubba waaw gi xam dafa yor maanaam rubba wa kitaabin qara'tuhu daa mel na nga ne wa rubba kitaabin ak mud ak mundu moom tam dañuy jar maa ra'aytuhu mud yawmil jumaati wa amma maa yuxfadu bil idaafa te loo xam ne dañ koy xafad bil idaafa nag lu mel ne gulaamu zaydin kooku nag ñaari xaaj la maa yuqaddaru bil laam foo da nga fay nattale laam te mooy bu fekkee ne mudaaf ilayhi moo ko moom xam nga gulaam bi zayd moo ko moom kon da nga fay nattale gulaamun li zaydin ak loo xam ne da nga fay nattale min fa alladi yuqaddaru bil laam fa ñuy nattale laam mooy lu mel ne gulaamu zaydin nga naan gulaamun li zaydin wala kitaabu Mustafa Mbeng nga ne kitaabun li Mustafa Mbeng wala di yuqaddaru bi min mooy lu mel ne sawbu xasin yére sooy la xeetu yére la waaw baabu saajin saaj aw dénk la baabu saajin mooy baabun min saajin xaatama xadidin jaaro beñ xaatamun min xadidin loolu nga fay moom nga fay nattale wallahu taala alam